alxuraan yëkkati ne ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sama suufe alxuraan moo lay suufeel. daara ma yar yor ma daara tax ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma yor yar ma moo tax tey ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma tàggat te daara tax ma nekk ku mat daara ma def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu bañ. alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ihwatal iman nuqayyikum bi tahiyatil islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mbokki Gandiol TV ñu leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñaan yàlla jàmm yàgg ak sutura jaay Seydina Muhammad nañ leen ko diggee woon nañ leen ko waxee woon ci émission bi nga xamante ne moom mooy ëttu daara yi tey nag ñu ngi ñëw dal ci benn daara yoo xamante ni ëtt ga yaatu na ñu bëggoon waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy borom daara jooju balaa ñuy mën a dugg ci point yi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaanee muy lan mooy daara ak it daara ci nan lañ koy sosee ak ya nga xamante ni moom mooy ya fay xew ak ya fay dox ak jafe-jafe yi nga xamante ni daara ji mu ngi koy dund yooyu yëpp mbokk yi incha allah dinañ ci ànd ak Gandiol TV incha allah balaa boobu ñu jox suñu mbokk suñu oustaz suñu kilifa suñu wayjur te muy Serigne Moustapha Diouf Jamil ñu jox ko mu présenté wu nuyu waa Gandiol TV incha allah Serigne Moustapha ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay fay oustaz Maguette inna alhamdulillah gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay sant di leen gërëm yéen waa Gandiol TV di kontaan lu bu baax ci émission bi nga xam ne yéen a ngi ko taxawal di ko def ëtti daara yi parce que daara moom mooy li nga xam ne mooy jàngale fa la lépp jóge waaw mooy ab njàng la daal kon ñu ngi kontaan ci dalal bi oustaz Maguette ñu ngi kontaan aussi si waa Gandiol TV ak ñi nga xamante ne ñoo féetewoo caméra yeeg yooyu ñu ngi leen di nuyu. macha allah oustaz Serigne Moustapha Diouf Jamil ñu ngi koy ziar bu baax di rafetlu bu baax dugg si bi nga xamante ne dugg si na ko ci émission bi Serigne Moustapha liñ lay njëkk a laaj moom mooy Serigne Moustapha moom nan la def ba taxawal daara ji nga xamante ne mu ngi ko amee ci biir Guinaw Rail Sud tey daara jooju ci ban année lañ ko taxawal. dinañ sawar lool oustaz Maguette pour tontu la ci kàddu yi nga xamante ne yaa ngi koy laaj question yu yomb la tontu mais question yu jafe la aussi si tontu bi nga xam ne mooy yomb na ci tontu mooy que ne ñun ci daara jooju la ñu jóge ci la ñu jàngee ci la ñu màggee ci la ñu yaree li tax muy méttee tontu mooy daara ji dañoo judd fekk ko fi kon dinañ mën a wax ci li nga xamante ne xam nañ ko ci fekke ko dund ko ñi nga xam ne ñoo yoroon daara ji dinañ ci mën a waxtaan aussi li nga xamante ne fekk nañ mag ñi tamit wax ñu ko ci li sos daara ji ñu ngi ko def 1970 ki nga xamante ne moom moo ko taxawal mooy oustaz Alhassane Diouf en 1970 la taxawal daara ji am na sax ñu ne ëpp na ko mu yoroon daara ji ne woon comme daara yi nga xam ne yéen a ngi koy gis muy ci wàllu yi nga xam ne xale yi dañuy jàng ci seen parents yi dañ leen di indi mu amoon ñu jóge woon ci réew yu dëkk yi nga xam ne wër nañ ñu lu ci mel ni Mbuur lu ci mel ni Tubaab Jalaaw foofu yëpp amoon na fa ay taalibe ba Popenguine bari woon na fu ne la nit daan jóge di fa ñëw Tataguine di ko jox xale yi mu nekkoon ki nga xamante ne mooy sunu waajur Oustaz Alassane Diouf taxawal ko ci jamono boobu bi mu ko taxawalee nag di jàngale ñu dem ay at mu samp fa juma parce que moom moo njëkk dëkk biir Guinaw Rail bi mu fa defee juma ne nag il faut ma def fi benn baraak boo xamante ne dama fiy jàngal xale yi image yi mooy yi nga xamante ne nit ñaa ngi ko yor muy jàngal xale yi fo am na ci photo yoo xam ne mu ngi nekk 1972 di si jàngal tey ñooñu ñu doon jàngal ñooñu ñu nekk faak ñoom tey am na si ñoo xam ne man maa leen jàngal am na si ñoo xam ne suma papa moo leen jàngal am na si ñoo xam ne suma nijaay moo leen jàngal kon histoire daara ji loolu nekk na ci li nga xam ne ñu wax ko ci gàttal.
waaw ñu xamee ko noonu li nga xamante ne daara ji ba tey 70 ba léegi daara ji mu ngi dox liñ ci laaj mooy diggante bi 70 ba 2019 ndax daara jooju moom dafa continuer woon wala bi mu demee benn mujj dafa daara jooju dafa fayoon wala nan la daara jooju def ba tey ji mu soxali après bi ñu demee ñuy jàng góor gi yàlla daf ko defoon moom dafa doon dox ci ay mission mu doon tukki di mu def daara ji dem naa ba nga xamante ne daara ja mu def Cameroun dem naa fa ba nga xamante ne def na ko Maiduguri dem naa fa ba nga xamante ne def na ko Ouagadougou dem naa fa mu bari ay yoo xamante ne ci yooyu la doon dox am na ci yoo xam ne jotaguma fa àgg mooy ay Guinée équatoriale ak yooyu bu mu demee nag mu bàyyi ko ñi nga xamante ne ñooy suñu nijaay di suñu nijaay yi nga xamante ne ay rakku soxnaam lañ ku ci mel ni Moustapha Mbaye mu yor daara ji moo ki ñu naan Lamine Thiandoum Njoon lañ koy wax ñi koy dégg dinañ ko xam di jàngal ak ñoom Ibrahima Siis ñu dem ba ñooñu am ay liggéey nekk ci leneen ñu jox ko ku ñu naan Majuf Mbay ñu bari ginnaaw raay moo leen jàngal man moo ma yar moo ma jàngal Majuf moomu dem ba benn jamono feebar téye ko mënatul dem boobu ginnaaw raay melul nii dañuy am tabax bu xamante ne rek tabax bi àggul ñu def fa daara di fa jàngale bu borom soxlaa ñu génnaat noonu lañ doon am parce que jamono boobu amatuñu place jumaa ji occupé nañ ko mbaar ba mu fa defoon amatu fa ñu toj ko daf ko yëpp jumaa fekk moom nekkatu fi léegi nag loolu tax na ñu perte li nga xamante ne mooy jumaa ji léegi li ñu dese mooy dugg ci kër yi àggul yi ci jamono boobu ñu nekk ci noonu après mënatul dem mu arrêté man yàlla def may def ay baxsu di def ay recherche di dugg fu ne mais bu ma gisee xale yi ginnaaw raay seen taxawaay mooy que ne damay gis que ne ñoom souvent dañuy am benn problème bi mooy xale yi jànguñu seen parents yi dañ leen sonal ci yenn yi nga xamante ne mu ngi ci mooy que dañuy jël xale yi rek bàyyi ci mbedd mi ci loolu nag mu metti ñu comme ñun ay doomu daara lañ suñu kilifa loolu la xam ci loolu la ñu yaree ñu ne kon il faut ñu participer ci li nga xamante ne mooy éducation ginnaaw raay luñ ci am jël mooy dañuy jël ubbiwaat daara ji biñ ko ubbiwaatee ñu tuddee ko moom mi nga xam ne mooy borom daara ji muy Oustaz Alhassane Diouf. waaw sëriñ bi ba tey ñu ngi rafetlu bu baax. li nga développé li nga xamante ne moom mooy yi war a am ci diggante yi. fi daara ji commencé ba fi mu yem ak gàllankoor ca amoon. ba tey jii nga jóg taxawal lu ni mel. ñu ngi lay dolli di la laajaat ba tey bi nga xamante ni dem nga ba yëg ni askanu ginnaaw raay fa nga bokk dem nga ba yëg ni la la war ci diine ji war nga koo participer ba moo tax nga bëgg a taxawal daara jooju maanaam daara ja nga xamante ni sa waajur yoroon na ko ba daara jooju wax fay nga bëgg a jëlaat relève bi pour bëgg koo taxawal ñu lay laaj depuis boobu nga ko jëlaatee ak jamono jii ñuy waxee daara jooju ci ñaata at lay war a toll ak it bu ci toll ba xam ñaari anamu jàngale yi ñoom ñoo bokk. waaw daara ji biñ ko xamee dañ ko moderniser waat parce que daara ji sax mën nañ mësul fay parce que ñun muy yow muy ñeneen ñu ngi doon joxe daara nekk ci mais biñ ko moderniser waatee defaraat kook léegi mu ngi jëm ci juróomi at ñeenti at jàpp juróomi at biñ ko defee dañ ko def beneen genre modernisation boo xamante ne pour récupérer li nga xam ne mooy jeunesse bi xale yi nga xamante ne ñii ñu ngi jëm ci drogue bi ñii ñu ngi jëm ci taxawaalu ñii ñu ngi jëm ci leneen ñu ne nan lañ leen di récupérer xool nañ au niveau de ginnaaw raay am na problème bi fi am mooy que ne xale yi dañuy dem jàngi ji 8 heures wàcc souvent 13 heures duñu gont wala ñu wàcc midi gont waat 3 heures wàcc 17 heures diggante boobu xale bi li mu daan def ci toj fa lañ ko daan defee ñu ne ñu dañuy moderniser mbir mi dañuy def semi internat mooy dañuy garder xale bi mu fay lekkee bu fa garder bu paree ñu téyewaat ko cours de soir nga xam ne xale bi bu fa ñëwee 8 heures dafay dem 20 heures defe naa kon éducation li ci ëpp daara jee ko yor te bu boobaa dañ ciy am résultat macha allah côté boobu ñu ngi ciy am résultat bu baax yéen a ngi ciy liggéey te am na ci yu ci feeñ. waaw ba tey ñu delluwaat ci wàllu jàng ba ndax wax nga ni daara yi dañ ko moderniser. ñuy laaj ba xam ñaari xeetu jàngi ni ñu ngi fa li nga xamante ni moom mooy alquran wala français bi nga xamante ni moom ci ndax daara ji dina doxee ci ñaari méthode yooyu ak it su fekkente ne dafa ciy doxee
xale bi lan la daara ji di war a xaar ci xale boobu. waaw daara ji mu ngi doxee ci ñaari xeetu jàngin yi parce que soo xoolee bi ñu ko njëkkee ubbi di ko defaraat pour moderne dañoo commencé ci xale yi mi ñu commencé ci xale yi ñu amoon plus de 17 enfants yoo xamante ne école dàq na leen xale yi seen parents yi jaaxle nañ ñii ñu ngi ci loo xamante ne neexul sunu borom di def naka sudul noonu bu ñu xëyee dugg syndicat bi ñuy dugg fii ku ne xale yi léegi nag ñu ne kon dañuy dolli daara ji dañ koy yokk dañuy récupérer xale yooyu du xaalis dañuy ut ci ñoom xale yooyu biñ leen téyee ñoom ñu doon 17 dem nañ ba wàññeeku ba doon 14 yooyu ñu jàngal leen toppatoo leen ba tey bi ñuy waxee yow nii am nañ certificat ba war nañ dem ci yeneen école ci travail boobu modèlu jàngale bi nga xamante ne moom nga laaj ñun nitu alxuraan lañ dañoo def li nga xamante ne mooy comment dire ni ñu koy waxee sax dañoo def internat ci biir internat bi pour yi nga xamante dañoo bëgg a tahfiz mooy mokkal ñooñu lañ fa yor ci biir tahfiz bi ñu def li nga xamante ne mooy xale bi danañ ko jàngal comme programme bi état bi yor ñu dañoo jokk ci nga xamante ne mooy IEF bi nekk Pikine ci noonu ñu jokkoo ci moom dañoo yor programme am ci noonu la ñuy jàngalee xale bi bu defee telle heure arabe day def telle heure français kon li ma la ci mën a wax ci wàllu programme bi dañoo yor ñaari jàngin yépp dañoo yor bi nga xamante ne mooy bi ñu état bi jox ñu ngi ci ba pare yor bi nga xamante ne mooy njàngum daara mu ngi ci biir. waaw kon suñu déggee ba tey mooy la nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon ba tey yéen a ngi ci ñaareel ba nag jël nga jox nga àq li nga xamante ni moom mooy jamono. li ñu dolliwaat ci laaj yi mooy ku ne xam ne wax nga fi IEF bu Pikine ndax daara ji tënku na ci kayitu li nga xamante ni moom mooy jàngale état bi. waaw comme niñ ko waxee woon rek suñu njëlbeen li ci ëpp rek mooy ñu defaraat jéem a wan ne daara mën na lu bari lu ñu foogewul daara mën na ko parce que bi nga xamante ne dem nañ dañoo toppatoo këyit yi dugal ko ba jot li nga xam ne mooy récépissé bi nga xamante ne ñu ngi ci mais utuñu récépissé daara dañu ut récépissé bi nga xam mooy récépissé école mooy nan la école bi war a doxee comme ni yeneen école yu doxee xale bi ñu jàngal ko buñ ko jàngalee ba mu pare mu génn jariñ ay waajuram ci li nga xamante ne mooy li koy jàng français génn jariñee ko mu jariñoo lool parce que loolu la ñu jublu ci xale bi léegi dañoo bëggatul yem ci soo jàngee daara sëriñ nga war a doon wala tudd ngénte imam yooyu voilà. waaw beneen bi ñu dolliwaat ci laaj yi bokk na ci mooy ku ne xam na ni li nga wax nii wàllu moyen la ndax ku jël xale bi jàngal ko ci ñaari matières yëpp di nga ut koy jàngal ci côté yooyu ku jël xale bi war mu war a lekk foofu war a naan foofu loolu tamit ay moyen la ñu nekk ba xam daara ji am na ak ndimbal boo xamante ni am na kenn koo xamante ni sësu na ci daara ji ne lii kat man maa ko sosu wala daara ji ci noonu lay doxee pour mën a am résultat yi. daara ji mooy li nga xamante ne rek mooy aaya ba wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan yàlla nee ne soo wéeroo say mbir ci man nga jox ma say mbir loo bëgg rek loo dugg ma génne la si mooy wa yarzuqu min haysu laa yaxtasib dinaa la wërsëgal wërsëg boo xam ne amul àpp moo tax daara ji biñ ko defee dañ ko def ne li wajhillah dafa ñu ko woon ne dañ ko def pour di ko dundee déedéet am na nag ñoo xam ne dañ koy def pour loolu ñu dañ ko def bokk nañu fekk nañu suñuy liggéey loolu nga xam ne dañ ko joxal yàlla suñu boroom ne moom lañ koy taxawal ñëpp xam nañ effectif bi ñu yor amuñu dooleem te ñi ñuy jox xale yi amuñu moyen bi parce que soo xoolee li xale yi di fay ak la ñuy kii ak daara ji fa mu toll ak la mu yor ci employé metti na diis na te amuñu ci ndimbal boobu nag amaguñ ko ci mais ñu ngi ko ciy xaar yàlla dinañu ci jàppale ñu jot ko mais amaguñu ko amagul ndimbal te beneen bi may yokk ci wàllu woowu mooy que ne daara ji dafa bari xale yoo xamante ne mu ngi leen yor ay cas social yoo xamante ne suñ ko waxoon sax dañ naan déedéet li ko waral rek mooy ñun dañoo judd ci daara bëgg xale yi nekk
xale yi bañ a génn ci li nga xamante ne mooy banditisme bi ci nga xam mooy banlieue bi mënoon nañ def daara ji fu ne mais dañoo préféré suñu quartier suñu gox nga xam ne fii la ñu màggee fii la ñu juddoo gis fi lu ne pour defaraat ko. waaw ci kaw daara jooju nga xamante ni bëgg nga ko jóg pour taxawal ko. pour defaraat jikko yi. war a wàcc si ndaw ñi. liñ la ci laaj mooy ndax daara ji am na këru boppam. waaw daara ji amagul këru boppam ci ay location lay demee location yooyu borom kër yi nañ ñu comprendre am na ci yoo xam ne dañ ci amee ay bor sax ay arriéré borom kër yi nañ comprendre. ñu nit ñu ngi jéem lu ñu mën ci suñu waar di ci def ci suñu doole ci daara ji waaw mais daara jamono ji ñu wax ak yow ci ñaata élève lay war di am élève yi ñaata lañ daara ji chaque année mu ngi yokk macha allah parce que yéen a ngi def résultat muy ci wàllu alxuraan bi am na ci benn xale boo xamante ne yéen a ko yoroon xale bi muy ñëw mu ngi jóge woon waalo seen waa kër sax jàpp nañu kii tey xale boobu man moo ma gën a daw yaram ci daara ji dafa gën a tax ma gën a gëm li may def loolu yàlla na leen ci yàlla taxawu waaye ci question bi nga xamante ne laaj nga ko mooy ci wàllu xale yi nga xamante ni ñu ngi ci biir daara ji ak it waaw mu ngi yokku parce que bi ñu njëkk a démarré ñu ngi démarré woon matuñu woon 100 mais année bi ci topp am nañ 300 léegi ñu ngi ci 600 waaw macha allah ñu ngi ci 600 benn daara lañ yoroon léegi yor nañ beneen ba teg ci R+2 la nekk waaw loolu mu ngi ci. kon daara ji muy noonu. li am lu ci dolliwaat mooy ci wàllu tudd ko sant ci wàllu internat. internat bu ko xam-xam ni cat ga war na ca ndax day nekk internat yi nga xamante ni moom la état bi tëral wala day nekk internat yi nga xamante ni. amul jàng français Quran rek lay doon ba xale bi dem ba tollu benn âge bi nga dugg dugal. ndax daara ji dafay tënku tamit ci daara yi moderne yi nga xamante ni dañoo tënku ci internat yi wala daara ji moom day dox ci anam boppam. waaw internat bi ni nga xamante ne moom lay doxee internat bi façon liggéey bi ma yor nii di ko def ci fii su ngeen di doon seet dina raar ngeen gis ko ci yenn écoles yi nekk fii li ko waral. mooy ñun yàlla dafa def suñu papa bi mu génnee àdduna ak léegi fi mu doon tukki dañ fay dem dama doon def recherche si fi ñu naan mooy Kano mu ngi ci Nigéria def naa seen daara jooju ay stage di leen jàng mais système bi la ñu yor bu ñu ñëwoon fii dinañ ne kii nan la def ba indi fi système bi des na nag moyen amagul mais système boobu la ñu nekk moo tax internat bi ñaar la internat bi dafa am ñoo xam dañuy ñëw seen doom leen neex mooy na mokkal alxuraan léeg-léeg ñu jox la xale bi moom bi muy ñëw mu ngi am presque 15 ans ou 12 ans kooku mu ngi magal mokkalam du yomb suñ la indee ci internat bi ñu dañ lay forcer wax ak parent bi ne la mën na jàng alxuraan mais fexeel mu am ay diplôme mooy nañ ko dugal muy def français ak arabe ki nga xam daf ñoo jox xale bi nga xam ne xale bu ndaw la mooy xale bi nga xam ne dafa am 4 ans ou 5 ans kooku mu ne ñu bëgg nañ mu mokkal kooku mën nañ travailler ci xale bi 3 ans avant moo am 7 ans mu dem fekk ji li nga xamante ne mooy madrasa bi mu dugg fa jàng mais internat bi tamit dañ ko moderniser ci benn côté parce que booy xool internat yi dañuy garder xale yi moo tax du ma jël xale buy daw du ma jël aussi xale boo xam ne dafa dem ba yàqu seen kër ñu indil ma ko xale bi may indi dañ koy indi parent bëgg na mu baax mu bëgg mu baax mu ñëw ñu waxtaan duñ ko tëj duñ ko garder duñ ko def comme ni nga xam ne noonu la ñuy def nga déggee ñu ne garder mooy comme ni ñuy def te xale bu génnee nga dóor duñ def loolu xale bi dañ koy may liberté mu respecter ay heure njàngam di def comme ni nga xamante noonu lañ ko sosoo daal noonu la ñu moderniser internat bi. kon jërëjëf oustaz Serigne Moustapha Diouf Diamy ñu ngi rafetlu bu baax tontu yi nga xamante ni question bépp ñu la posé rek tontu nga ko kon mbokki Gandiol TV lii mooy li nga xamante ni moom lañu jógoon tey indi woon ko ci ëttu daara yi di wax rek sëñ Moustapha sa kàddu gu mujj mooy lan. waaw di la gërëm yow Maguette oustaz Maguette yaa ngi ci daara ji yaa ngi liggéey bu baax liggéey bu rafet di nuyu aussi staff bi nga xam ne ànd nga ak ñoom muy ñi ngay liggéeyandool ñu ci mel ni monsieur Sall Babacar directeur bi ak ñi nga xamante ne mooy ñoom Khady Mbaye yaa Seyda Nafi ñoom oustaz Faye oustaz Youm ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom mbir mi seen mbir la ku nekk mu ngi siy jàpp di liggéey
di gërëm aussi surtout dama koy faral di wax mooy suma ndam mooy suma tiitër mooy parents d'élèves yi dama leen di gërëm tout le temps ñoom sama ndam lañ sama tiitër lañ su ma leen xoolee rek damay gën a bëgg a liggéey parce que ñu ngi jàppale diine. am benn question bu ma fàtte. mooy sa daara ji ak parents d'élèves yi seen diggante. waaw parents yi ñoo ma gën a bëgg daara ji parce que parents yi foofu laa doon ñëw sax mooy que ne ñoom daara ji dafa mel ni ñoo ko gën a bëgg ñoom doonuñu si sax ay parents rek mais dañ cee nekk sax dugg ci biir di ñafe di ci jàpp boo ñëwee ci conférence bi si am yëpp nga xam ne ñoom la du suñu doole tey su ma mënee taxawal yenn yi su ma mënee di yokk parents yi la et aussi di nuyu samay nit am na si ñoo xam ne sarax bu ñuy jox rek ne joxal ma daara ji sarax lu ñuy def rek jox daara ji ñooñu tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax et aussi di leen gërëm yéen waa Gandiol TV bi ma seetaanee seen publicité bi boobu mu ma fekk New York defe naa ngeen yónnee ma ko kontaan naa trop bi ma ko gisee kontaan naa nee naa leen yàlla na jëm kanam ñu ngi leen di ñaanal ci barke sunu sëriñ muy Cheikh na Tijane di leen ñaanal yàlla na leen yàlla taxaw. daaraama yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daaraama tàggat te daaraa tax ma nekk ku mat daaraama def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ ngir daara fun ma daree lun baax le jox ma jël ciy daara lim